leen bu baax ami site internet suñu live tv li gën a fës ci bopp xabaar yi dañ koy door rek message bu am solo bi nga xam ne kii di Ousmane Sonko daal dina koy yëkkati rek jagleel ko peuple sénégalais ne nag depuis mi nga xamante ne rek ma nga nekk fi nga xamante ne moom mooy ca cellule-am ginnaaw arrestation bi nga xamante ne rek def nañ ko ma ngay sàkku nag ñu libéré ko ci nu mu gën a gaawe waaye nag dafa gis ne mbir mi daal dara wunduwu ko rek lu tul otage politique waaye fexe rek xeex ko ngir mu bañ a doon candidat ci élection présidentielle yu dal ma ci atum 2024 moom nag la mu daal di xam ne nag prise otage bi nga xamante ne rek daal dinañ koy def dañoo bëgg forcer sénégalais yi rek ci candidat boo xamante ne nag bëgguñu ko tey bëgguñu ko ëllëg ba tey rek moom Ousmane Sonko message bi nga xam ne mu ngi koy adressé peuple sénégalais moo di ne nag fi nga xamante ne moom mooy ci cellule-am ba ma ngay sàkku rek ñu libéré ko nag ci nu mu gën a gaawee libéré képp koo xamante ne rek jamono ji làq lañ la jant bi ndax souffrance bi yàgg na te métti na ba tey rek moom Ousmane Sonko la mu daal di wax ni ki tey ji nag boo gisee jeunesse bi di daal di jël mbëkk mi du lenn rek lu dul nag désespéré carrément ak mal gouvernance bi nga xamante ne rek moo nekk ci biir réew mi waral rek ñuy jël mbëkk mi te kii di Macky Sall ak nguuram rek ñu ci teg seen bët ba tey rek Ousmane Sonko nag la mu daal di xam ne mooy jamono ji nag jeunesse bi ci boppam nag dañoo yeewu te yeewu gu ñu yeewu rek dinañ xam ne nag fii ak 24 février fii ak 2024 nag dinañ ko daan ci urne yi waral rek Macky Sall lànk ba tëdd ci suuf rek bañ na du nekk candidat moom Ousmane Sonko nag ma ngay daal di yëkkati ay kàddoom ne semaine bi ñu nekk surtout demain nag surtout suba nga xamante ne mooy bésu dëgg nekkul avenir Ousmane Sonko de waaye avenir sénégalais yëpp la ndax lii di panafricain ak lii di sénégalais yëpp nag dañoo war a jug rek daal di xam ne rek jamono ji seen destin seen loxo la war a nekk ndax lii di souveraineté ak li nga xamante ne moom mooy liberté kenn du fo ak moom ba tey rek moom Ousmane Sonko la mu daal di xam ne rek moo di ne sénégalais yi nag jamono ji gis nañ ne nag injustice bi nga xamante ne rek moom moo fi daal di nekk te kenn waralu ko rek lu dul Macky Sall ak nguuram phénomène dictature dëgg la moom Ousmane Sonko ne nag ma ngay woo képp koo xam ne ndaw nga rek rawatina nag kii ni Macky Sall daal di lay sacrifier ba noppi rek sacrifier sa njaboot ndax nag ñu bëri rek ñu ngi del mbëkk mi nag di dem waaye dara waralu ko rek lu dul jaaxle ak yaakaar gu tas ak ñenn ñi nga xamante ne rek jamono ji seen yaay yi jaaxle nañ lool ndax làq nañ leen lii di jant bi te teguñu ko fenn ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo wàccee woon seen baay jamono ji nag seen papa yi nekk ci terrain bi rek di góorgóorlu waaye nag moom la mu daal di xam ne rek moo di mu ngay woo képp koo xam ne sénégalais nga rawatina nga nekk nañu bañ nag ba tëdd ci suuf kon nag suba bésu dëgg la nañu préserver li nga xamante ne rek moom mooy démocratie ndax nag mbir mu nu mel bu ñu ko defee nekkul pour moom waaye nekk na mbir moo xam ne bu ñu ko defee dañuy indiwaat justice maanaam daal justice bu équitable la ñu soxla bu tëddee njaaxaanaay bu indépendante bu amul benn farfarloo ba tey rek moom Ousmane Sonko message bi nga xamante ne rek mu ngi koy lancé nag jamono ji moom nag nee na ragalul kenn benn yoon ku ko tëj waaye tëj boo xamante ne rek dafay tegu fu leer naññi waak da ci baax ba tey rek la mu daal di xam ne moom Ousmane Sonko moom ci jëm boppam nag day la gën a pare rek pour xeex kon nag lépp loo xamante ne laaj na ko rek dina ko def ba tax na nag jamono ji ma ngay sàkku nag ci képp koo xam ne patriote nga rek nga daal di ju ko xam ne xeex bi daal sa xeex la jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bës cloche de notification ngir am yeneen info